politique ñu dem ci terrain politique bi bu ñëwee ñëwaat ci sëñ bi bu fekkee fekk nañ ko suñu ànd ak sëñ bi waaye sëñ bi musta caaxaan musta fo ku nekk ci caaxaan bi boo ko nattee xam nga ne yaa ngi ci caaxaan ku ci nekkul ci xam nga ne nekkul ci caaxaan waaye bëgg politique tax nga laxasaayu sëñ bi man de wax dëgg yàlla ña koy def de mën naa am nañ ci sëñ ndax ëpp lu mu leen ak sëñ ak cër ci sëñ waaye man de ñaanuma yàlla mukk laxasaayu sëñ bi terrain politique di def lu yoo xam ne dañ ci yàbbu sëñ ci waxee li jëf yi te loolu fi ne nii bari na lool ci yoon te dara neexu ci sax Mountakha dara neexu ci njabootu sëñ Touba yi nga xam ne bii ñoo fi nekkal Serigne Touba doo fekk na nag nit bët bu rusul toj la loolu di wax lépp loo xamante ne bi neexu si Mountakha man ak sama moroom ci yam kenn wër ko def ci nëbbutu ak ci feeñe ci ndax nit bu ne war ngaa am looy jom ak looy rus li ngay jomb bu si Mountakha nekkee rek sa doom ji nga jur bu fi nekkee soxna si bu fi nekkee rek xarit bu fi nekkee doo ko def buñ fi nekku tit doo ko def ndax jomb nga ko ci feeñ ak ci ngëm am na li ngay rusit it nag bu fekkente ci ngay rus nekk fi moom man nga ko rus fi noppee nekk nag nga nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne kalaamu ibnu aadama ima alayhi awlahu waxi doomu aadama benn mu war la nga wax ko ñu ne la foofu am pes nga daan wala ñu takk la yóbbu la ci kaso wala gis penc taxaw yàlla ne la nokko ndax yow ma tasaadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu bis penc lu làmmiñ wax dana ko waxaat fu bët xooloon dana ko wax fu tànk demoon dana ko leeral lu nopp déggoon dana ko leeral bu loolu lépp weesoo ak bu giseem ci yëf yi wala mu ciy wax lu baax man seen tuuma ko ci moom bu ko neexee lu ko neex na ko wax la muy wax man damay gën a encouragé te ma gën a gëm Sëñ Tuubaa ndax la tax mu bàyyi ñu baaxee di seetlu bon lu mu ñu waxal xam naa ne kon fii dara dara jooju nag laa bëgg a topp ba moom moomee la mu nekkee ñu nuru lu dara dana dem ba set ko set dem bàyyi ñu suñu dara ji nga xam ne nag lii sëñ bi nekk mooy ñun yoonu mu rek buñ doon fukki nit te tënku ci ndigal nañ xam ne ndigal bu jógee ñun fukki ñooñee képp la ndigal taxu mbooloo mi li muy bari ñiy jëfe ndigal la ndigal taxu li ñuy bari ñi jëfe bu ndigal taxu leen li gaa yi wax naan murid yu bari jëfe wuñu ndigal déedéet ñay jëfe ndigal la ndigal tax a jóg ki jëfe wuñu ndigal yi sa yoon newu ci ndigal te man damaa fas yéene bokk ci ñi nga xam ne bi ñooy jëfe ndigal waaye diw ak diw ba ci journaliste yi ngeen baal yéen ci seen biir fi mu ne nii bu ñu leen doon wàññi génn leen téeméeri ma exemple téeméeri nit te àndu leen seen biir kon kilifa yi ngeen di jëbal yi seen naan àndu ci seen biir ak fukki korité ak juróomi tabaski ak yooyu lu ci seen yoon lijjanti leen ba ànd ci seen biir waaye lu ngeen jaayee seen site wala lu ngeen jaayee seen télévision ndax ñu ne sëriñ si kii dimanche la julli kee àllarba kee gaaw yooyu amuluñu soxla li ñu amal soxla ñoom gëm-gëm lañ am ci suñu xol boo xam ne tarafatal ay ni ab yàqkat mënu ko cee génn ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ne fala ubaali bi sawil inkar bu ma faale kuy wet laxat amrul ala la yimin yesub nii wa aqulu suma aqulu la yaam dama romb nit mu ŋàññi ma férantal am ko ne ma déglul kii lim lay wax ma ne ko taxuma ko jóg waxu foofu lañ ñooñu lan lañ ci yoon ndax mën nañoo yëngal yoon yi wala ñoon tàng daayal ñooñu ngay wax ay kii ñëy politique nañ de politique parce que ñoom ñoo ngay waxee kenn ku ne am na foofu ñun ñi nga xam te ne bii sëñ bi la ñu dund kenn dégguñu ci ñooy mu ci laa dund du ma ci wax ndax kooku ñu ne moo ci wax yëgu ma ne mi ngi tagg sëñ Tuubaa wala yëgu ma ne mi ngi xarab sëñ Tuubaa bu ko neexee na dem fu ko neex dem fu ko neex lu ko neex gëm lu ko neex na ko wax bisa ngi ñëw dana taxaw ci kanam boromam leer ñii nga xam te ne bi ñoom bu ñu doon bëkkante se taxut yoon wi dang daay wala mu yëngu ñii ngay wax nii ay tudde leen ki def seen bopp lañ nekk te yow xam nga ne ci seen bopp lañ nekk ndax bés bu yàlla sàkk nga dégg ñuy waxi parloo am fuñ féet te man kafar fee ci ñoom ak kafar fee ci ñoom faruma ci kenn ci ñoom sëñ bi la fa ndax moom mooy démb ci man te mooy tey ci man ci suba it mooy doon ci man te fi ma mën a féete politique seen mënu fa ndax bërgi de moo njaay daaw bi ñuy gàmm fii son excellence monsieur le président de la république nangam la daan dégg tey koy dégg ana moom
ana directeur yi ana ministre yi ana député yi tey ancien rek ngay wax te man mbaar mi fi laa toog woon daal Cheikh Abdou Fatah këram gi la nekkoon ñoo ngi ñaan bu déwénee fi ngeen fekk te suñu kàddu ak suñu jëf du yàq dara ci yoon bi loolu Touba ndigal nga may fekk ma leen di parce que su ma la yéenee fekk si bureau naan dugal ma ci liste ndax liste bi ma nekk ba ma ci duggee ba léegi sëñ baa ngi may dimbali di ma fay boo xam ne li may anti weer mënu ma ko te boo ma dugaloon ci liste bi bu weer dee da nga xam li nga ma verser ci sama compte te sëñ baa ngi may weer ci sama compte bu loo xam te ni bi ma xëyee suba ak léegi fii may wax ak yow foo ma ñaata kon jërul boo ma bëggee fal député nag wala nga yéene ma doon député demal te ñay fale député nga fexe bañ dugal ma ci liste député waaye bu fekkee ne man la ñuy xaar mu ñëw na la dugal leen ma ci liste député bi nga dugal kon de yaakaar naa duñ ma gaaw doo ko sàkk ndax ki nga xam te ni moo yor sama weer ñu la déet mu yor sama at ñu la déet mu yor sama adduna ba mu juddoo ba léegi ah maa ngi ciy sant yàlla bu baax ko su ma yéene def lenn loo xam ne danañ ci xëy bi sëñ bi jaare ci te maa ngi koy dénk sama bopp bi bu dénk ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo tolloo génération ñu mat moytu bu baax politique ñu moytu bu baax baat boobu ñuy wax bës ndax dara ak baat benn baat la rek te bari na ñoo xam ne ni bëgg xew wala ñu xam leen wala ñu yëg leen wala ñu xam ne ñooy diw wala doomi diw ak diw moo leen dugal ci yenn yi te bala Sëñ Tuubaa boolee ci moom foo nekk lu mu cata-cata lu mu tàng-tàng lu mu yaatu-yaatu lu mu sori-sori xëyul Sëñ Bamba yi sëñ bi moo mën a séddale waaw foofu daal lañ nekk léegi nag ñu ngi ñaan ensemble bii ñëw yàlla gën ñu fi jàlloon ñu dara ci yëf ñeneen ñi nga wax ñu luñ tekk ci yoon wi nag ndax loolu mun taxaa li ñuy dégg bu dee ci kër Sëñ Balla bi Cheikh Abdou Baraka la Cheikh Abdou Fatah di dégg ñun Cheikh Abdou Fatah li ñuy dégg dafa suñu yéene def lenn lu wuteeg la Cheikh Abdou Fatah Cheikh Abdou Baraka ak Sëñ Abo di dégg kon koy ñun ñoo ngi ci yoon ba léegi li ñu war a bàyyi mooy Samba ak Bàcc daal di dem fële wax seeni wax ñu bëgg ko dugal ci yoon ah Samba ak Bàcc waxee yoonu seen yoon nekku ci yoon wi waaye buñ ko moomalee yoon politiciens yi ngeen di tudd nii ñoom luñ ci yoon nag yàllaay joxuñu ndigal lenn lañ mën a def mooy dégg ndigal di ko jëfe te buñ ko jëfe wut ñay dégg ndigal di ko jëfe ñoom la tax ndigal tax ñoom koy jëfe ñun daal li nga xam te ne bi moo ñu ñor nañu bàyyi bu téeméeri nit taxawee ñaar beddi ko ci wet ga ñu daal di delloo si ñaar ñi si biir mbooloo mi daan ne mbooloo murit nangam te fekk ne juróom-ñeent fukki yi ak juróom-ñett yëpp yëguñ ni sax ñoom ña ngay wax wala ña ngay ba noppi ñu bëgg ñu ko moom la ñun loolu dëgg yàlla médecine te ñun li ñu war mooy li neex sax Mamadou Mountakha neex suñu kilifa yi bopp yi ñu di xëye ko kon ndax mooy li ñuy jariñ tey te mooy jëriñ ëllëg keneen ku nekk ci leneen nag nangul nañ la ko ndax loolu mooy sa xalaat mooy sa bëgg-bëgg na ngay doxee it noonu mooy sa xalaat mooy sa bëgg-bëgg xëy cee ko contre te bàyyi li nga xam ne mooy suñu xalaat suñu bëgg-bëgg muy sax ci ndigal mooy di dem ñu jëy xëye ko kon sëriñ bi dana wax ndigal li ko tax a neex ki la jox ndigal bu juumee sax yow mi jëfi ndigal juumoo ndax ci ndigal ko daana wax ne bëy wi ci kër gi bu ko tëlliga ci àll bu mënulu ko dara li fekk mi ci kër gi waaye su ko bëggee mënal dara day fexe ba mu génn kër gi mu dox diggante wu kër su boobaa nu mu ko neex la koy def daan ne fii yaa ngi ci ndigal kenn mënu la dara daan ne ndigal ku mu tax naa yee xëy bis boo jógee dam ña teeloon xëy te xëyuñ ci ndigal léegi nag li ëpp solo mooy yow mi nga xamante ne bii ab taalibe nga dem ci sëriñ ne ko jébbal naa ci yow aslamtu nafsi ba noppi sëñ bi diglee ngay seet yaa ngay def ya ngay baax seetaatal sa bopp ndax sëñ bi moom sëñ Tuubaa lay digal waaye bu fekkente ni bu sëñ bi digalee nga seet la nga xamante ne bii moo la intéressé nga ne moom laay def léeg-léeg nga ne sëñ bi sax ah sëñ bi daal nanga loolu concept la te dara warulu ko nag politique bu bon bii ñu dugal ci réew mi moo yàq jikko yi taalibe yenn yi ñi nga xam te ne ngelaw te leen di yóbbal waaw am na ñoo xam ne ni loo ëpp bari daraja ak loo mën a wax ak loo jàng-jàng loo foor ak lu ñu yëkkati ak foo mën a nekk seen taalibe moom fañ ko denc yow doo ko jox loolu mooy bu ñoo dem ci gaal yi ñoom duñ jàpp rek ñoo duñ jàpp duñ dem xam ndax xëyu ne bàyyi nuyu yaay añ jot nga añ ndékki jot nga ndékki reer jot nga reer loolu kay ku mën a añ ci dëkk jël man encouragé wu ma ne pour ñu def waaye nag yërëm naa leen ndax ñàkk am luñ jàpp te yéen yi nga xam te ne bii léegi ni si daaw amoon ngeen yaakaar ne bu yëf yi soppi ko yëf yi soppi nag dara soppi yaakaar yàlla rek moo gën a wóor ci yaakaar doomu aadama kenn ci gaal yi li fi ñoo ngi dund dana am loolu leer li fi ñoo ngi dund nit ñi dañuy jéem a dem bitim réew li ko waral bokk na ci nag ñàkk mën a am ay visa
jël avion dem tukki. ñi fa nekk dañuy wax ne ambassadeur ñi nga xam ne ñoo war a ay visa dimbali nit ñi bañ mën a am visa yu ñu tukkee su boobaa ki mën a am visa dëgg bi dem tukki kooku du jaar ci gaal te ñoom nu leen neex la ñuy ñëwee suñu réew mi waaye nag ñun africain nag ñoo fonkul suñu bopp. ndax boo tukki woon tey wàcc aéroport képp ñëw ci rang yi ñu war laa defal tampon nga génn da ngay gis gars yi jël ay tubaab leen jaarale feneen tampon leen ñoom ñu dem yow mi dëkk te loolu mënoo ko am dëkk mënoo ko am dëkkam mu ñëw sa dëkk am fi loo xam ne mënoo ko am ci sa dëkk yow lam am ci dëkkam mënoo ko fa am mu ñëw ci sa dëkk am fi loo xam ne mënoo ko am ñu dajale seen i passeport tampon leen ñoom ñu dem yow nga des fii ci rang léegi nag loolu moo tax duñu respecté duñu jox cër yi ñu war a jox ndax ni ñu war a taxawee wuñ nit ki nag duñu naan bukki bu yebee ponkal nañuy dang daa yare nag waaye bu doxul dox bu dëgër dana xaw a tiit bu koy song